أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo ba gën a tedd ba gën a rafet muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. di jiital ci nuyoo bi sunu wayjur di borom dëkk bi Serigne Khalid ibnu maam Thierno borom Darou Mouhty, di ko ñaanal yàlla mu mottali ay yéeneem te yàlla dolli ko ak wér aku fan. di nuyu it muassasatu Al Wafa bi nga xamee ne ñoo taxawal daara ji te muy liggéey bu am solo di tasaare njàngaleem diine ak njàngaleem sëriñ bi ak lépp loo xam ne amal na njariñ doomu aadama. ginnaaw nuyoo bi nag ñi ngi sant bu baax te am mbégte bi ngeen nu boolee ci liggéey bu tedd bii, ndax liggéey la boo xam ne liggéeyub lislaam la. di ñaan sunu borom mu defal nu ci ndimbal ak tawféex te jubal sunu kàddu ak sunu làmmiñ ba li ñu sàkku lépp ñu mën koo matal wala ñu def ca kem kàttan. tomb bi nga xam ne nag moom lañu tànnoon Al Wafa tànn ko muy Shamaa'ilu Seexil Xadiim. Samaa'il day baat bu yaatu boo xam ne day làmbu lépp lu aju ci nit ki. buñ nee Shamaa'ilu Seexil Xadiim mooy melow jëmmam ak melow jikkoom ak lépp loo xam ne dafa aju ci sëriñ bi. kon ñu fas yéene ci tënk suñu kem kàttan. ñu tàmbali tuuti ci xamle kan mooy sëriñ bi ak doonte ñépp a ko xam. sëriñ Tuubaa mi ngi feeñ ci ñaari wayjur yu tedd di sëriñ Mor Anta Sali ak soxna Maryama Buso Jaaratullah. wayjuram doonoon boroom xam-xam bu ragal yàlla bu maanu boo xam ni ñi mu jamonoonteel ñépp a ko wekk jox ko cër. doon jàngalekat bu mag ci fànn yépp. wayjuram bu jigéen nit bokk fu baax di jigéen ju mën a jaamu yàlla, jigéen ju ragal yàlla te mën a topp kilifaam, ni nga xamee ne noonu la ko Masamba Maryama waxe woon ca wayam wu tedd wam ko wayoon, di ci wax ay jikkoom ak i rafet-rafetam. bi mu feeñee ci ñaari wayjur yooyu mu feeñee ci Mbàkke Bawal atum 1853 dëppook 1270 ci hijriya. bi mu matee jàng alxuraan ñu jox ko mbokkum soxna Astawaalo muñ naan Tafsir Mbàkke Ndumbe moo ko jàngal alxuraan. am na ñu ne wattu na alxuraan, am na ñu ne booba alluwa ji sori na, waaye lu ca mën a xew daal wala jànge alxuraan la ca des mu matulee ko ci waajuram. njàngum xam-xam it mi ngi ko jànge ci Sàmba Tukulóor Ka la ci ëpp ak waajuram. am na ñu ne sëñ bu sobee jàngal na ko, am na ñu ne jotul a jàng ci moom. Xaadi yi ma jaxate kala it sëriñ bi leerlu na ci moom wala mu mottali ci moom. am na naar buñ daa wax Muhammadul Jadali nga xam ne ab Mauritanien la, dara ñëw Sénégal léeg-léeg, waaye sëriñ bi defoon na yitteem ci
ba bu dikkee mu fexe ba la mu yittewoo ci xam-xam ci moom mu jël ko ci moom. kon loolu mooy ay jaaruwaayam ginnaaw bi mu nekk ak waajuram di ko jàppale ci njàngale mi déggal ko lool mës sa nangoo feeñal dara ci kanam waajuram ba waajuram noppalu wuy ji boroomam mu des ci njàngale ma ab diir sunu boroom jox ko ndigalul mu woote yoon wi nga xamee ne mooy yoonu jaayante ngir yàlla. foofa nag fa la sooboo ak ñam ko àndal ñépp. damay tënk rek ndax dunduk sëriñ bi xajul ci benn jataay. foofa ca Mbàkke Kajoor fa la tàmbalee loolu yi yàlla dogalit mu am yitteey doxaat dellu gëstu wër ci réew mi ak ci boroom xam-xam yi ak ci nit yàlla yi. dox boobee sëñ Mbàkke Kajoor la bëggoon mu xaar ko Mbàkke Kajoor. boobu sëñ Mbàkke Kajoor dafa nekk ci beneen dëkk sëriñ bi sàkku ci moom mu mel ne dafa am ngànt waaye naka lañ toog tuuti rek am ay xew-xew yu xew mu yónnee ca moom ne ko la nga bëggoon dey sa borom defal na la ko. mu doog a ñëw Mbàkke Kajoor sëñ bi doog a mën a dem nag ci wëram boobu wër boobu dem na ci ba Mauritanie wàññikuwaat ak ñam ca àndal bokkoon na ca borom Daaru Muxti ak sëriñ Ndaam. kon loolu mooy ginnaaw sëriñ bi ba mu jógee Mbàkke Kajoor it dafa ñëw Mbàkke Bawal sax fa ab diir sanc Daaru Salaam jógee Daaru Salaam sanc Tuubaa sancu Tuubaa boobu nag mu bari ay xew-xew yu ci xew lool ndax dafa mel ne bi muy sanc Tuubaa dafa waxanteeg boroomam ne ko li nga bëgg day foo ko amee foofa day yàqu. sëriñ bi ne ko man dey bëgguma fenn yàqoo ci sama coobare ne ko kon fa ma koy amee yaa ma koy tànnal. sëñ bi ne ko nag yàlla sunu borom ne ko doxal jëm nii. loolu mooy sababu sëñ bi génn Touba dem Jolof. Touba googu it bi mu fi nekkee da doon xàjjale diggante ñi jàng ak ñi nga xamee ne dañoo nekk di tërbiyewu ak ñi nga xam ne dañuy jàng xam-xam daaree alxuraan ji ak xam-xam bi ak ñi tërbiyewu bëgguloon ñu jaxasoo waaye mu dem ba yegg ci mbooloo mi bariwaay boo xam ne nii fu nekk ci réew mi mbooloo di fa faqee di ñëw ba jaxasoo bi bari ba mënatul a xàjjale yooyu yi loolu bokk na ci sababu zahir bi tax mu jàll Jolof. foofu ci Tuubaa it daana def bu xëyee booba sëñ ma bàññi njaay ma nga fa bokk ca mag ña nee na sëriñ bi dana leen jox liggéey boo xam ne nii ca la ñuy nekk ba jant so te du jeex. loolu ngir fonk gum fonk waxtu ak bañ gum bañ kuy toog ci loxoy neen. foofa it sëriñ Moor Jaara ñëw na fa seeti sëriñ bi boo fekk sëriñ bi ne ci léeg-léeg mu génn ci àll bi réer ay fan. bi mu dikkee waxtu gee la dafa jiite donga yépp gee ba noppi dajale leen ne leen lenn rek la leen di xamal mooy ki leen fi dajale dafa am lu mu leen yore soog leen dajale waaye nigul ba ngeen daje fi muy soog a wuti lu mu leen yore. kon kooku teel naa xam sëriñ bi soññ leen ba ñoom seen xel dalaat bu baax a baax a baax a baax. booba it sëriñ bi ginnaaw bi mu sañc daarul xuddoos sañc daarul minan sañc daarul rahman sañc it geneen kër mooy daaru salaam di kër gi nga xam ne mooy kër sëñ Modou Xabaan gi tey ci Touba. foofu ñu bari xamuñu ko waaye kër sëriñ bi la woon. ca kanam dana ñëw dégg naa ci sëñ Abib mu ne ci Jolof bi sëñ bi jógee Jolof jëm Njaaréem mbooleem jumtuwaay yam doon liggéey yépp ca kër googu la joxe ndigal ñu yóbbu ko fa. kon foofa këram woon. mu doon jaabante it ci diggante kër yooyu yi Touba daarul Xuddoos daarul Minan daarul Rahman ak daarul Salaam googu fu nekk am na lu mu fa baaxoo def. bi mu jógee Touba it
jëm Jolof sëñ Mbàkke Buso la bàyyi Tuuba ngir mu saytu képp koo xam ne war naa ñëw dana ko xam mu bàyyi ko képp koo xam ne it waru la ñëw mu yebbat ko. sëñ Buso be jógee na Mbàkke ñëw seet si ko ci kër googu yi bi mu dikkee booba kër gi ci jamono yooyu rafet gu mu rafet sëñ Buso be dafa jub kër gi tàmbali jooy ni ko sëñ abi bu waxee mu dikk ba jege kër gi jooyee gën a riir mu ne cëy kii day lu mu def yàlla lu mel nii ko ko àttana bàyyi ginnaaw dem ci réewum jàmbur loo def yàlla. sëñ Buso be bisub ajjuma la fa ñëw dellu xëy suba gaawu tawat ci dibéer ja bu noppalu sëriñ bi jóge Jolof Mbàkke Bari ñëw dem ca barab ba doog a wàññikuwaat naka la fa toog ab diir rek ndax loola waxtu kori wala mu toog fa ab diir coow yi tàmbali booba sëñ abi bu nee na sëñ Mbàkke Maane di magi sëñ ma ndumbe ni mu ko nettalee nee na ko booba barik mbooloo ma daanañ séddale reer ba sëñ bi jug njël jëm ci jàkka ji romb ñu te noppeeguñu booba mbooloo mi noonu la bare daal ne mbooloo mu toll noonu nag ku ko yor ci réewum jàmbur boo sàgganut da nga dajeek buur kon loolu bokk na ci sabab bi tax sëriñ bi tukki ci tukkeem bu tedd boobu yi mu jógee foofu yi jaar fam jaar kokki jaar jeewal dem Louga dem ba Ndar dem ci tukki bi it maanaam bi mu demee Ndakaaru am na ay fitna ak i nattu yu ñu ko fa teg yoo xam ne ci mujj gi sëriñ bi daana ko nettali ndax li nga xam ne maa ngi ko déggee ci soxna Fatima Samba moom mu dégg ko ci sëriñ bi nee na ko lañ naan aw nag la nee na loola du aw nag luñ sàkk la rek luñ sàkk la waaye du aw nag kon loola dañ ciy dégg ne nañu ko waxee ba mu jubee sëriñ bi mel ne dafa yëkkatiku jëm kaw ba ci mujj gi sëñ bi daana wax ne nag woowa de ba léegi àkkagul kon loola bu nee du aw nag luñ sàkk la loolu xel da koy nangu mu dem ci tukki bi jànkonte fa ak yam fa jànkonte ci ay coona yu bare bari ba ñibbi siwaat te booba it moom sëriñ bi daana ko waxal boppam daana wax ne bi may dem ci tukki bi day imaan ak islaam ak ihsaan ñeewuma ci nabiyun mursal ñeewuma ci malakul muqarrab waaye booba ñett yooyu yi ku ko mat la ci réew mi ñu jiiñ la loo doonul waaye maarifatu ak yaqiin ak wusool ci tukki bi laa ko amee loolu sëriñ Basiiru mi ngi nettali lu mel noonu ci Minanul Baaqil Xadiim nee na bi mu waxee sëriñ bi maanaam bi ko sëriñ bi ne tukki bi day amut lu loo fa dolli ko sëñ Basiiru sëñ Basiiru ne ko ah kon ab coono rek nga fa jëlee mu ne ko déedéet ci la ko waxee nag ne ko ñett yooyu ci laa ko jëlee maarifatu ak yaqiin ak wusool loolu am na sëriñ bi nu mu ko daa misaale daana wax ne booba dama mel ne ku dajeeg nit kooku laal gëtt ma nuyu ko gëtt ga taq sama loxo ma dugg ci mbooloo gëtt ga xeeñ leen ñoom ñépp ne ma may ma gëtt te man wóor na ma ne waxuma la am gëtt waaye teguma ko bët ma xam ne kon awuma gëtt du ma tàqaleeg ñoom wuti ko rek mooy pexe mi kon moo tax mu dem ci tukkeem boobu yi ba ñibbisi bi mu ñëwee it wàcc Ndakaaru dem Ndar ba jóge fa jaar fa mu jaar bu ñëw Daaru Salaam ak Daarul Manaan jógewaat fa dem Gànnaar foofu it ay xew-xew xew na fa ci diggam ak naar yi dama fay tudd tuuti rek am na naar bu ñu naan Mahmoud Fall Garak dafa dajeeg sëriñ bi tawat lool fekk sëriñ bi Seex Guro naka la ko jàmbat tawat bi sëriñ bi yàbbi góor gi jox ko ne ko tàqalikoo nga ak moom muy dabaatal naan ko insha allah fekk ne moom xam na li mu xam ba noppi waaye noonu la saafaroo ca tawat ja saafara su gaaw a gaaw am na it ci naar yi koo xam ne nii dafa dikk ne ko nuyul ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
xam ne sëñ bi da koy gis ci ëllëg sa mu dikk sëñ bi ne ko alayka sallama alladi xad xaddamak ala xasirika wa ala xaddamak naar bi tontu ko ne ko raddu salaami min xabibin jaa'i tadiqu anhu ahruful hijaa'i kon am na it beneen naar boo xam ne nii ba ab sëriñam faatoo dafa sax ca barab ba bañ faa jógee ba bi mu déggee sëriñ bi génne di ko siyaare si ñëpp jaaxle ci kii lu ko génne waaye bi mu dikkee la ma ko wax mooy sama sëriñ bi laa namm moom laa bëgg a gis sëñ bi yëkkati loxo bi ne ko sëggal mu sëgg xool gis sëriñ bi ba doyal daal di wàññi ko delloo kon ñoom natt nañ sëriñ bi ci fànn yépp ci ak wilaayatoom ak xam-xamam ba ñu bari mujj doon ay muritam doon ay talibeem ba wax nañ ci moom wax yu baree bari bi sëñ bi jógee foofu it ñi ngi ko yóbbu Jolof bañ ko yóbbu Jolof maam Cerno borom Daaru Muxti moo jiitu ci foofa ngir defar fa kër guñ mën a nekk kuñ naan sëñ Basiiru Siise bokkoon ci ñi taxawoon ak sëriñ bi Basiiru Siise li ñuy xamee dara jaam rek mooy sëñ Mat Lamin la ñu bari xam waaye sëñ Mat Lamin Jóob Basiiru Siise faatu gum faatu moo tax mu sëriñ bi wuutal ko ngir mu wuutu Basiiru Siise moom yi Basiiru Siise sëñ bi da ko daa booleeg sëñ Masamba ak sëñ Amsadu Jaxate ci ay liggéey yu baree bari Basiiru Siise am na bind na lu baree baree bari ku ñu war a bàyyi xel la ba tasaareb liggéeyam am na lu bind ci sëriñ bi loo xam ne nii ma ngay wax loolee ne bi nga xamee ne sëriñ bi dafa jóge gànnaar jëm Jolof mu ne ata Jolof wa qablahu taqaddama cerno bi baadil xaadimina mukrama li yafalu fiha buyutan wa ana lam amsi mahu bal jalastu bil ana ma jituhu illa bi aami waksasin wa qablahu ka annahu lam ansi loolu Basiiru Siise day saxal ne kon borom Daaru Muxti moo jiitu foofee defaral sëñ bi foofa ñaari kër daaru Rahman ak daaru Xuddoos seen diggante war a toll ci ay ñaari kilomètres wala ñetti kilomètres sëriñ bi it bi mu jógee Jolof ñu yóbbu ko njaareem ci ama lasasi booba tubaab yi bokk na ci sabab bi tax ñu yóbbu sëriñ bi njaareem dañoo wax ne léegi day gis nañ ni muy yare dongaam yi te kum noppi ci moom day mel ni moom kon léegi bu njëkk dafa mel ne jenn jëmm rek lañ amaloon jafe-jafe waaye léegi ay Ahmadu Bamba yu bari ñoo ne ci réew mi dal ne ginnaaw mag ñi ñoom wéy nañ jàll nañ fexe ba yóbbu ko ci taax yi bu ko defee gone yi maanaam rafet yi daa leen fab bi ba li mu bëgg a def ci ñoom du ko ma def ci moom kon loolu moo doon sabab bi tax tubaab yi jël sëriñ bi yóbbu ko njaareem boo fekkee nag sëriñ bi xam na ne moom demuk njaareem ci la mbiram di ubbi ko ci lay yaatoo ci lay taxawale li mu bëgg a taxawal lépp ba mu jógee njaareem it fekk na booba ba muy dem ci géej gi njaboot gépp da koo dénk borom Daaru Muxti waaye ba mu jógee Jolof jëm njaareem dafa jaar Daaru Alimil Xabiir booba sëriñ bi amagul fu mu nekk ci njaareem dañ koo teg ci wetu bureau gouverneur wuta ko fu mu nekk moo taxoon mu joxoon ndigal njaboot gépp ñu sax Daaru Alimil Xabiir ci sëñ daam loolu moo indi njabootu sëriñ bi Daaru Alim sëñ bi ba mu saxee foofa tuuti la sañ ci këram gee di albuqaatul mubaarak bi mu ko sañcee nag foofa la tàmbali ab liggéeyam di gën di yaatu mboolem kilifa yi ñépp sañc si fa ànd ak moom liggéey bi mu koy doxalal boppam na mu ko bëggee doonte toggam fa toog du coobareem waaye am na yaatu man koo defee na mu ko bëggee
waaw bi mu nekkee njaareem mboolem kilifa yi ñëw fekk ko fa na mu dëkkee woon ci këram booba kër gi tubaab yi dafa am fu ñu ko yamloo ci lañu ne moom lañ ko fa jox sëriñ bi am na nu mu ko tërale woon ci penku kër gi ne mu mel noonu la meloon ba léegi dafa am ëtt bu yaatu boo xam ne bokkul ci kër gi kenn lakkaaliwu ko foofa ñu koy wax ëttub Mor Mbay boo duggee ci biir kër gi jàkkee sëriñ bi da lay féete loxo càmmoñ bunt bi ubbi ko gànnaar boo jàkkaarloog beneen buntu muy buntub ku ñuy wax Idrissa Fall buntu Idrissa Fall boobu yi sëñ Samba Aminta moo fu njëkkoon nekk ak kuñ naan sëriñ Jóob Njàndam seen ginnaaw la fa Idrissa Fall nekk Idrissa it nekkoon na fa ak kuñ naan Malick Silla ak Assane Kanji ak kuñ naan Cheikh Diaw loolu mooy bunt bi nga xam ne mooy jàkkaarloog kër gi ñu koy wooyee buntu bu mag bi bunt bi tolloog kër sëñ Basiiru booba kuñ naan Mad Lamin Jóob moo fa nekkoon nekk fa ak kuñ naan sëñ Caaya ko Jóob booba sëñ Caaya ko ci gone yi la bokk wet gi nga xam ne mooy wetu tali bi kii amoon na fa buntu sëñ Ablaye Touré nekkoon fa ak kuñ naan sëriñ sëy sëñ Ablaye Touré sëñ bi da ko boole woon ak sëñ Saïd waaye ginnaaw bi la ko beral foofu buntu boppam lu ci nekk nag amul benn bëkki nekk boo xam ne mooy jekki-jekki rek jox kenn buntu déedéet lépp sëñ bee ko defal boppam boo rombee buntu Abdoulaye Touré ci wetu kër sëñ Basiiru gi boo doxee tuuti dañ cee teg buntu sëñ Saïd buntu sëñ Saïd boo ko rombee teg ci buntu jigéen ñi kuñ naan awasaar moo ko yoroon ak boroom këram buñ naan yuqum juuf awasaar moom yi moo nekkoon ca buntu kër jigéen ñi nga xam ne balaa kenn dugg ci kër jigéen ñi faaw nga jaar ci moom te ka fay ñëw it du doon ab jàmbur day doon koo xam ne nii càmmiñ maanaam ab jigéenam dafa nekk wala mbokkam mu jege te kooku bu dikkee it ci awasaar la yem awasaaree jàll bu fekkee ne kooka dafa war a giseek moom mu dikk giseek moom mu delluwaat kooko dem waaye kër jigéen ñi moom xel xalaatut nit di fa dugg soxna Fatima Samba nee na ma sëñ Abdullahi borom dër bi mu nekkee foofu ci njaareem di def léeg-léeg mu ñëw fa waaye bu déggee sëriñ bi rek day gaaw sori foofu fépp ginnaaw njabootu boppam ñoo fa dawul ñemee dugg kon ab jàmbur taxul ñuy wax sëriñ bi it ñoom jigéen ñoo ñii daan leen wax ku ci gis góor na mel ne ku gis am ñàngoor daan leen ko moytu la bu baax a baax a baax a baax boo rombee buntu jigéen ñi nga teg ci buntu sëñ Cheikh Fatako booba sëñ Cheikh Fatako nekk na fa ak kuñ naan Mbàkke Gajaga ca sowu ba amoon na benn buntu boo xam ne ñaara ko seqoon ñu ko daa wax buntu sëñ Matar Silla waaye boo duggee ci kër gi ci loxol càmmoñ bi ca sowu ba sëñ Matar Silla dafa amoon mbaar ay goneem nekk fa sëñ Saïd it am fa mbaar moo xam ni gone yi koy jàppale ci root mi ak liggéey yi fa la ñuy nekk waaye teewul moom dafa am buntu ca fële muy beneen buntam kon sëñ bi noonu la tërale woon këram ak bunt yi ak ña ko yoroon sëñ Massar Seye nag ak sëñ Cheikh Fatako Diop ñoom ñoo doon ñi nga xamee ne ñooy nekk ak sëñ bi ci biir nga xam ne ñoom bu ñu xëyee dañuy nekk ak sëñ bi ci biir mu leen yónni ak di leen doxloo ay yitte njaareem it bi fi sëñ ba nekkee boroom Daaru Muxti mi amoon na fa kër waaye kër ga dafa am bis sëñ bi woo ko mu yàgg fa lool
booba mu dal ci kër sëñ Modou Moustapha waaye yàgg gam fa yàgg tax mu defar lu fa loo xam ne nii dañ koy tuddee këram bi mu dellusee yàggul dara mu joxe fa sëñ Modou Habib ak sëñ Ibra Fan Ñang sëriñ bi jox leen baraag boobu yi ak sëñ Abdou Majid moom sëñ Mbàkke Kajoor ñu dëkkee ko ba mu fa ñëwaatee nag fekk sëñ bi joxe baraag ba loolu mooy sababu sëñ bi dalal ko ci këram booba buntu Idrissa Fall amoon na ay baraag yu fa nekk foofu la ko sëñ bi dalal nga xam ne da ngay romb néeg Mor Mbay jàll ci buntu Idrissa Fall foofu la ko dalaloon sëñ bi it këram defoon na fi jàkka joo xam ne moo ko daa jiiteel boppam jàkka ji niñ ko xaymaa ci guddaay bi matoon na fukki meetar nga xam ne baraagub dénk la woon bu am ay seng ci kaw jàkka jooju it sëriñ bi dafa waxoon ne nañ ko defal loo xam ne bu génnee ca fa muy jógee ba ci jàkka ji kenn du ko mën a gis boobu it amoon na sabab ndax dara def bu génnee jëm ci jàkka ji am ñu koy dàkk foofii ba am bis mbooloo ma bari ba ëppal ca ba xaw ko gaañ loolu moo tax mu ne bu ma jógee te fii ba jëm ci jàkka ja nañ sàkk loo xam ne nii kenn du ma gis ba keroog ma fa yegg mihrab bi it dañ koo defaloon loo xam ne nii day mel ne barrière boo xam ne wala ab rideau day am buum goo xam ne nii bu sëñ bi taxawee di julli ñu xëcc buum gi mu ubbeeku ñu jàkkaarloog moom bu sëlmalee ñu xëccaat mu tëjëwaat foofu it amoon na palanteer boo xam ne nii bu bëggee am ñoom giseel fa lay génn wala mu taxaw fa wala mu jege nit ñi ci biir jàkka ji wax ak ñoom la muy wax ak ñoom néewaa na nag mu julli ba noppi te joxewul am njàngale ci maanaam tomb yooyu mu daa def muy tomb yoo xam ne nii day gàtt lool te fees dell te am njariñ daana bari lu mu koy def lool jàkka ji it am na naar buñ naan mat jàng moo ko daa noddal bi mat jàng faatoo sëñ Mat Lamin ak kuñ naan sëñ Jóob Sulay nodd nañ fa ab diir waaye ginnaaw bi la sëñ Mor Jaxate feeñ mu bàyyi ñëpp sëñ Mor Jaxate saxal nodd ga ci jàkka ji it kuñ daa wax Modou Fall jàkka moo daa jottali sëñ Malick Ndiaye daana jottali waaye fi tolloog néeg Mor Mbay foofa la defoon ab jullikaay ndax sëriñ bi dafa amoon ñoo xam ne jàkka ji duñ ci mën a egsi ñuy tollale ñoo ñii nag ñoom la Malick Ndiaye di jottalil ngir bëgg bu sëñ bi sëggee ak bu siggee ak fu mu toll ñu xam ko sakkoon na it jàkkay jigéen ci biir nga xam ne jigéen ñi fu ñu masaa noddu lu ñu masaa nekk lépp dañ koy bàyyi dégg naa ci soxna Aminata Amar nga xam ne bokkoon na ci ñi sëñ bi tànnoon ñu daa jàng nee na am na bis ñuy julli sëñ bi dégg kuy dëbbu waaye ba mu noppee dane bi ñuy julli kuur gi doon dal nañ ma ko wax waaye kenn du ko ñëwee wax ne ko diwa mu daldi wax ne liñ doon dëbbu loola na génn kër gi kon sëñ bi foofu la ko diine tolloon noonu it la mënoon a soññee noonu la mënoon a it yare ak njabootam am na it ku mas a dégg mu wax baat bu xaw a safaano waaye yar ba mu ko ca tegal dane ko boo mokkalut sóoratul baqarati kenn du la ko jéggal kookee lam fa nekk lépp nee nañ fu mu toll guddeeg bëccëg ñu ngi ko gis mu yor téere bi kon boobu yar bu kawe la ci baat boo xam ne nii bu doon léegi dañ koy xeeb lool jàpp ne du la am solo am na it ci waa këram ñoo ñii ku masa di boyalloo ak fourne moo ko waxal boppam ne ma dama yàkkamti jël sondeel def ko ci këriñ li mu tàkk nee na sëñ bi ne ma diw fourne bi tàkk na
mu ne ko tàkkandele Mbàkke nee na ni suuti sondeel sa jeex mu fay. nee na sëriñ bi dikk ne ma noonu naa da ngay tàkk na mu ne ko tàkkoon dafa fay. mu ne ko diw bàyyil fen lu yàlla tere bu ko xeeb ba laal ko. ne ko sa doom ju ndaw bu dee jooy nga ne ko noppil ma jox la nangam boo noppee joxoo ko fen nga. kon sëñ bi foofu la nekkoon. kooku it nee na ma sëñ bi mas na koo booleeg sëñ Mahmoud Fall muy jàng ci moom. nee na booba gën naa doon gone. am bis bu ne ko demal jàngi du jàngi waaye sëñ bi dafa am lu mu ko jox mu sawar ci njàng ma lool fekk am na mag ñu fa nekk. sëñ bi ne leen gis nga ko de gone de boo ko bëggalee rek mu ne ci la nga bëgg. kon loolu njàngale mu am solo la. sëriñ bi it waa këram ñoo ñi nga xam ne ñoo newoon ci biir am na ñu mu tànnoon ñu koy jàngal xasida yoo xam ne nii bis bu nekk da ko baaxoo di ko diglu ci yoor yi wala ci guddi yi rawatina ci guddi yi. da leen wutaloon ab néeg ab mbaar boo xam ne nii dafa am ay bunt ak i palanteer yu yaatu mu defal leen fa lu mel ne ak gonga goo xam ne bu ñuy jàng ca la ñuy toog mooy liñ xewal léegi rek mel ne ab gamaat. kon demee ne loolu sëñ bi ko njëkk a def nga xam ne ñiy jàng fa la ñuy toog lépp rek ngir warmal xasida yi ak tagg gi ñu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ñooñu it da leen tàggatoon ci am njàng ba maxaarij dañ koy man ndax loolu ñoroon na sëñ bi lool maanaam njàng mu set mu leer ba tax na sax ci mbooleem koor yi am na naar buñ naan Moor Sijaat moom la daa woo muy naafila ci jumaa ji ak donte la fa nekk ci ay xaafisul Quraan bari nañ lool waaye booba njàng mu rafet mi la ciy taamu. waaye nag noonu mu bëggee it njàng mu rafet moom yi am na bis mu def ci lu xoromalu kiimaane am naar bu ne ko waaw yow sa taalibe yi bu ñuy jàng dañuy yàq alxuraan ji rek ndax mënuñu maxaarij. waaye sëñ bi ne ko maxaarij eggut bàmmeel. waaw moom day koo xam ne nii noo ko laaje rek tontu la da koy jege lool. waaw bi mu ne ko sa donga yi dañuy yàq alxuraan ji ndax mënuñu maxaarij mu ne ko maxaarij eggut bàmmeel. waaye teewul nag mu bëggoon ko lool di ko jàngulu ci koor yi ba sax maanaam ñaan yi nga xamee ne dañ ko def ci ay tamxarit ak yu mel noonu am na ku ñuy wax Binta Gabon koo xam ne nee na Gabon la xamante woon nag ak sëriñ bi ñu fasante wóllëre waaye mu dëkk Ndar saa su nekk mooy dikk di ko jàngal jigéen ñi ndax njàng mu rafet mi rek loolu da ko ci daa tàmm. ñu ko daa jàngalit maanaam mat nañ juróom-ñett ñoo xam ne moo leen tànn. xasida yi ngi jàng it moo leen koy wax ndax dafa am néeg bu yaatu boo xam ne dafa dend ak mbaar moom yi mu am panetar am buntu fa lay jekki bu ñuy jàng. xasida gu yegg mu ne jàng leen ko ci des gu yegg mu ne jàng leen ko ci des nga xam ne nee nañ léeg-léeg mu ne leen jàng leen xasida sàngam dellu ci liggéeyam bañ defe ne dem na mu dikkaat ni jàng leen nangam daal delluwaat. néeg boobu it am na lu fa xew ci loo xam ne nii bari na ñu koy dégg te xamuñu na mu demee mooy dañuy wax ne Sayyidna Jibril ñëwoon na ci kër sëriñ bi waaye ci néeg boobu la xewe woon ñaar ne wax nañ ma ko soxna Njaxat Silla ak soxna Fatima Samba waaye soxna Njaxat dafa bindoo koo xam ne nii xam na lool waaye nettali mëniwu ko soxna Fatima Samba nag moo ko dàq nettali moom wax na ca yu sew yoo xam ne nee na booba dañoo romb rek ci bunt bi ci palanteer bi am na lal bu ndaw bu fa nekkoon boo xam ne ay téere ci nekk waaye léeg-léeg sëñ bi jekki ci
ñu séen loo xam ne nii dafa tëdd ci lal bi genn wet gi na ci lal bi genn wet gi na ci suuf mel na daal na mu fa tëddee du sagoom. nee na ku gis rek daal di jaaxle. booba soxna Faati Tàkko mooy magum kër ga te soxna Faati Tàkko moom yi li waral muy magum kër ga Masamba Mareema way gi mu wayoon soxna jaara bi sëñ bi dikkee njaareem da ko fàttaliku daal ne bëggoon na maa gis lu bokk ci Masamba Mareema ba ma teral ko. kon sëñ bi fonk na way juróom lool di soxna jaara. ci lañ ko gëstule ba indil ko soxna Faati Tàkko mu sanjal ko ci biir këram te booba ànd naag boroom këram sëñ Madun Jóob. sëñ bi jox ko kër ci biti moom sëñ Madun Jóob waaye soxna Faati Tàkko moom dëkk ci biir kër gi. soxna Faati Tàkko moom yi moo jur sëñ Cheikh Faati Tàkko moo jurit way juru Cheikh Modou Mourtada. Masamba Mareema mii way juram maanaam Masamba Anta Ceebu ma ko jur jàngaloon na sëñ Mor Anta Sali. Masamba Mareema it jàng seen ci Masamba Mareema it jàng seen ci sëñ Mor Anta Sali. Masamba Anta Ceebu moom it la sëñ bi sudde sëñ Masamba ndax jàngal gi mu ko jàngaloon. yooyu day duggante yu bare bare bare. bi ñu wooyee soxna Faati Tàkko mu ñëw moom it bi mu xoolee dafa jaaxle tàmbali jooy ndax ñëpp dañuy jàppoon ne na mu fa tëdde du sagoom. nee na loolu yi ak bëccëg la maanaam bari na yu ci xew yoo xam ne du waxi mbooloo waaye ci gàttal rek ba ñu toogee ba ci guddi gi sëriñ bi dikk. nee na la fa tëdd de lu ñuul la sol sëñ bi mu ñëwee lu weex la sol. boo fekk ñépp nga daje jaaxle lool sëñ bi ubbi bunt bi ndax bañ gisee loolee soxna Faati Tàkko dafa wax ne nañ woy diw kilifa googu dikk jaar ci bunt ginnaaw ba bokkub téere naka la dugg rek daal di gaaw génn daal di joxe téere ba ne leen dafay nekkul waaye bu dikkee ngeen jox ko ko. daal ne jàng leen wakaana xaqan ñoom ñi sëñ bi tànnoon ñuy jàng tàmbali jàng ko bu jeexee ñu jàngaat ko bu jeexee ñu jàngaat ko ba ca guddi ga bi sëñ bi dikkee ne leen ndaxam jaaxle woon ngeen lool de ñu ne ko waaw Mbakke. mu ne leen Sayyidina Jibril de moo fi ñëwoon di ma wax kër gu ma sama borom defaral ci àjjana ne ma nang ko seeti. ma ne ko mënumaa dem mu ne ma naa la fi nikk. daal ne kooku fi tëdd de koo gis rek gis nga Sayyidina Jibril noonu la demee. waaye ñoom seen pas-pas ak bëgg gi ñu bëgg sëriñ bi nee na booba soxna Xari Penda dane ko kon de Mbàkke xaw tuut Jibril def nu ay ndax jaaxle gu metti kon ñoom gisuñ Jibril waaye sëñ bi ñu jàppoon ne ñàkk nañ ko loola moo rëy ci ñoom loolu. kon ñoom dafa mel ne dañ doon dund ci biir xar baax waaye yëguñu ko ndax dañ koo miin. loolu it bu ma ko méngalee ak sëñ Abibu lu mu wax day nuroo lool. sëñ Abibu nee na dafa am bis sëñ bi julli siwul tisbaar julli siwul asaxullah julli siwul takkusaan julli siwul timis julli siwul gee ba ja fajar ga mu dikk dal ne waxtu man lañ mujj julli ñu ne ko tisbaar mu ne bismillah ci takkusaan ñu liqaam julli mu ne bismillah ci timis ñu liqaam julli mu ne bismillah ci gee ñu liqaam julli mu doo ko julli suba. kon loolu boo ko méngalee ak soxna si li wax ci dikku Seydina Jibril mën nay lenn wala muy leneen. nee na loolu yi ba mu amee ca la digle ñu joxe 20 ak juróom-ñett nee na booba weeru gàmmu la 20 ak juróom-ñett yooyu yi dafa waxoon ne ku ko mën na ko def balaa gàmmu ngay jeex. waaye weeru gàmmu ba mu catee mu ne sëñ Masamba moo ko ñaan ci boppam ne ko moom di ginnaaw nit ñi dañ cee xeer lool ku leen mën a dimbale yokkal leen ko loolu moo tax mu wëy. waaye 20 ak juróom-ñett yooyu yi lañ ci njëkk a dajale dafa wax ne nañ ko joxal sëñ Cene ba booba nee nañu
lañ ci njëkk a dajale ab junni bu ko ëppee it du ko ëppee lu bari ginnaaw bi lañuy laajaat ñaar fukk ak juróom-ñett ñu koy indi di ko indi sëñ bi ci boppam moo ko daa nangol ci loxol boppam waaye bàyyi gi bàyyi xel saytaane mujj mu ne yëf yi saytaane da ci bëgg a laxasu nañ koy jël ndax yàlla gis na jël nañ koy jël ndax yàlla gis na jël ku dikkati te mënta gis sëñ bi mu sànni lam yor mujj xaalis bi bari lool ñu koy dajale di ko def ci ay baaj mooy paan yu rëy yoo xam ne suñu saa jenn moo ko fa daa indi ak ay rombu jaan dañ koy paqueté ba mu jekk rek waaye kenn du ko wàññi kenn du ko dénk kenn lu ci nekk am na ay xew-xew yu mu waral am na lu ngeen dégg lu fa amoon loolu de su ko mën a tudd waaye xaalis boobu dafa mujj bari gum bari te kenn du ko dégg kenn mooy li xew léegi rek yàgg naa xew am ñu koy jël di ko jariñoo ba mujj sëriñ bi bëtam moo ko xamal ne xaalis bi wàññiku na xam nga loo jàll ci ak rombu jaan dem ba sa bët xam ne li wàññiku na loolu kon jéggi na dayo waaye la ko ca metti mooy booba jumaa ji la ko bëggoon tàmbalee am kilifa gu mu wax ne ko xaalis bi ñu dajale woon doon ko bëgg a tàmbalee jumaa ji gone yi yàq nañ lépp kooku nag am nu jëfandikoo noo xam ne sëriñ bi da caa maanu loola foofu doy na ci yem jërul ñu ciy sori sëriñ bi it weeru ramadaan wi ñu nekk da ko fonkoon lool ba bu masaa dikk ñi ko xam ñépp buñ masaa am soxla dañ koy denc ba koor jege ndax bu koor jegee loo ko laaj rek mu ne ndax danga koy waajal weer wi da ci sawar lool lu mu tabe bu koor gi dikkee tab ga day dolli ko te it bu ñu masaa woor it ba ngoon mooy génnal boppam di taxawu xéewal yi nga xamee ne dañ koy defar lu ci nekk mu ne yóbbul barab sàngam yóbbul barab sàngam yóbbul barab sàngam waaye lu muy def nag ña muy njëkkee mooy waa daare kamil ji ñoom moom lépp lu muy joxe danaan joxeel waa daare kamil ji bu noppi bu dee ay yére sax bu koy jox waa kër gi danaan soxna fa tàkkoo njëkkeel gone yi jàng ba noppi buñ jëlee ba noppi mu doog a jàll ci ñeneen kon noonu la fonke woon alxuraan ak xasida yi ak ko ca nekk koor gi it guddeeg bëccëg ñooy yem saa su nekk mi ngi woote saa su nekk mi ngi def lu dara ngir day bañ ku nelaw rek nee na léeg-léeg dana toog ba guddi gi sori mu woo la def loolu loo xam ne nii bu noppee da ko fay teg rek waaye day bañ nga nelaw rek sëriñ bi it ku woyof la woon ndax dafa bari yoo xam ne moo ko daa defal boppam tàngal kafe ci loxol boppam togg warga ci loxol boppam yooyu yëpp def na ko ba tey ndax dañ ko daa wutal ay gaal yoo xam ne dañ cay def mattum jalambaan moo xam ne dañ ko yatt ba mu jekk bu ko tegee ci fourne bi bu boyee mattum jalambaan xam nga du am saxaar day tàkk bu leer naññi moo tax mu ko daa jëfandikoo waaye nag daan na boyal la fourne bi buñ ko boyalee ba dikk daal di bàyyi mu def lañ ci bëgg a def am na soxna sinema booba gone la nee na booba guddi gu sori na ku ñaan soxna Xoja Jóob muy wayjuru sëñ Abdou Salaam ci kanam dana ci ñëw mooy ki nga xam ne moom la sëñ bi mujj a waxal nee na booba guddi na soxna Xoja dikk yee ko ne ko dikkal wuyu sëriñ bi nee na booba maa ngi ciy nelaw mu gàddu ma bi muy dikkee fourne bi moo ma yee mu ne ko nee na nga toog fii di ko uppal fourne bi te booba day segg kafe waaye naka la segg kafe ba noppi dal ci jëfandikoo tuuti xam naa booba da ko doon dàq ay nelaw waaye nelaw yi ëpp ko doole waaye sëriñ bi fa mu doon segg kafe gi fa la tëdd ngeeganoo ab loxoom kon
woyof foofu la mën a yem. nis tuuti nee na jàkk ji noddu gu njëkk mu ne bërit daal ne ko jógal waajal waxtu yi daal ko fi bàyyi dem. kon loolu day wax day wane ne sëriñ bi moom xëy na yàlla bu bindee doomu aadama faw mu nelaw waaye du ko xaar fenn te it la ci mënta ñàkk rek la cay def. bu dee jëfandiku it bu xellee ci kaas bi du fees te bu koy naan it du jeex tuuti lay xelli te buy naan du jeex. ndox it dawul jëfandikoo ndox mu ñuul da ko daa tere dara wax ne dee leen soppi ndox mi ndax ndox mu ñuul day talal deru biir te nit ki deru biiram bu talee day tayeel ci jaamu yàlla te ku jaamuwul yàlla mën ngaa mujj feneen waaye dadaa tere lool ñuy naan ndox mu ñuul daw ko naan it te it buy naan tuut lay naan du bari. ak jëfandikoom it daana wax ne liñ may toggal bu mu weesu yatt li ñuy togg ak ndox mi koy togg ak xorom ak jëfandikoom loolu daw ko weesu ndax yu bari da ko jaayante woon diggam ak boroomam ba mat fanweeri yëf ak ñett yooyu am na ci yoo xam ne doomu aadama da koy jëf am na ci yoo xam ne lu ñuy jëfandikoo la. gis naa ko ci mbindum loxoom mu ciy lim waaye yama ca mën a wax mooy diggante limon ak mango ak banaana ak sanaana ak orange ak papaye ak mant ak garas ak cere suuna yooyu yëpp da koo jaay du ko jëfandikoo. kon kooku te da koo jaay rek maanaam diggam ak boromam waaye nag yàlla lam ko ca fayee day jéggi day lool. am na yoo xam ne it ay jëf la mooy toog jublu feneen furul xibla wala muy dox di wiccax ay loxoom wala muy geestu yooyu yëpp daa bokkoon ci yi nga xam ne da ko jaayante diggam ak boroomam. teewul nag kër gi lépp dafay bari lu ci nekk ay gaal la fi doon cere yi figg bi raisin bi leneen ak leneen loo lim rek sëñ bi da ci am lu dul jeex te njaboot gi it kenn du ko ñemee laal googu maanu jégg na dayo soxna Fatima Samb nee na ma da ngay xiif bay bëgg a tuskare waaye sa xel sax du xalaat naan naa ci jéem a def dara yooyu det lu dul mu joxe ndigal ci ne yóbbul lii loolu yi nag daana ko def ay bool yu bari daanañ fa nekk mu toog ba mu soob ko mu woote daal ne yóbbul ngeen lekk ko wala mu ne yóbbul jox diw wala jox diw wala jox diw. mas na ko def soxna Aminta Buso am bool boo xam ne dafa xaw a soppiku sëñ bi jox ko ne ko Aminta yóbbul ngeen lekk ko te fekk booba da ko jubloo kale ndax sëñ bi jamaal ji bu dikkee daanak kalante ngir bëgguñ ñeme ko nee na ñu yóbbu ko ñu lekk ko bi mu dikkee ne ko ana ndab la mu ne ko ah Mbàkke de jëfandikoo nañ ko mu ne ko lii rekk a tax du ma waxantu koo xam ne loo wax ñu def ko lii rekk a tax du ma waxantu daana ko def it lu bare bare Tabaski wala kori bu masaa ñëw ku mel ne soxna Aminta Buso bu ko nuyoo mu ne ko ah ana Mbàkke nu mu def xanaa tey moos xaw naa doy waar loolu lépp bëgg ñu ñeme ko rek la. maa ngi dégg ci soxna Njaxate si la mu ne ma dafa am bis Sëñ Abdu Xaadir ñëw fa ñu indi ko fa waaye naka la dugg rek toog xàmmee na ko xam ne mooma waaye dana ah kii xanaa doomi Mbàkke Sëñ Mbàkke Kanni la koy ñurale ñu ne ko ah kii de Abdu Xaadir sa moom mu ne ah moom kat moom Mbàkke kenn mënu leen a xàmmee kon sëriñ bi ni mu toll ci boromam noonu la
wàccee ba mën a ànd ak nit ñi la mag mu baax waxoon ne sëriñ bi dafa jiitu ñëpp ba noppi nig leen. loolu li koy wane mooy am na loo xam ne nii maa ngi koy toxale ci mbindum sëñ Masamba ngir ñu xam sëriñ bi darajaam fa mu toll. kon day mel ne ëppoon na sax di jaxasoog nit ñi ndax loola wax la joo xam ne nii da ko wax sëñ Masamba bind ko lu gudd gudd la waaye dafa tàmbale ci ne anna xadaratal ilaahi laha abwaabun mutaaddida wa kullu baabin lahu maalikun naa ko wax ci wolof mu gën a yomb. nee na daa wax ne xadaratul ilaahiya am na ay buntu yu bari buntu bu nekk am na koo xam ne moo fay jaarale nit am na ay yoon it yoo xam ne fa ngay jaar ba yegg ci buntu wa daal ne boroom buntu yooyu kat bokk na ca Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Abdul Xaadir al Jilaani kon ñoom seen daraja màgg na lool. waaye wax ja la ca ëpp solo mooy dafa wax ne xadara ba ña ko dëkkee mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem yonente yi ak anbiyaaw yi ak saxaaba yi ak wàllu yi nga xam ne ñoo gën a jege ak yenn wàllu yi ak boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy jëfee seen xam-xam daal ne seeni jikko nag mooy al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi wal murua wa makaarimul axlaaq loolu mooy seeni jikko daal nag dikk ca moom daal ne bi yàlla nammee dugal ab jaam ci xadara ba booba boppam lay wax mu ne araada allahu an yadxula abdan min ibaadihi nee na ba ko yàlla bëggee dugal ci xadara ba da ko moyele bunt yépp jaarale woo ko ci benn buntu jaarale woo ko ci wenn yoon da ko yattal foo xam ne nii nekkuloon buntu ba mu duggee mu fattaat ko ba mel ne mës am buntu loola lu kiimaane la nga xam ne jaarul ci yoon kenn nee na su ma baax da duxooli suddal baab fa ka annahu lam yakun wa ahlul xadarati qaalu maa ata bika haahuna ñoom ñëpp ñu ne ko waaw yow fii loolu fi indi nee na fa sakata fa ajaaba saaxibul xadara nee na mu nappi yàlla sunu borom ci boppam moo ko tontul moo ne haada xalqullah wa yaxluqu maa laa taalamuun kon sëñ bi maanaam darajaam ginnaaw waa xadaratu ilaahi ñoo ko umpule ba yàlla tontu leen ne leen kii day mbindeefum yàlla la te yàlla dana bind loo xam ne du ngeen ko xam waaye loolu du kiimaan ci sëriñ bi sëñ bi nee na fi yàlla defee ci moom xarxul aada mooy mbooleem bunt ya nga xamee ne mooy dugal nit ci xadara ba yàlla may na ko sañ-sañub mu dugal ci ku ko soob mbooleem yoon yi nga xam ne it mooy eggal nit ci xadara ba yàlla may na ko mu jaarale nit ci yoon wu ko soob kon loolu ni nga ciy déggee mooy wuuteeg doxin yi ci yoon wi dafay bari ay doxin lool waaye ku nekk rek am na yoon wala sëñ bi jaarale am na bunt boo xam ne mën na la faa jaarale kon sëriñ bi darajaam loolu des na ko ci mën a xam ba ca topp it ma gis ko ci mbindam mooy liñ naan xatmul wilaaya loolu sëñ bee ko doon ndax gis naa ci mbindam mu ne kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxuruf xaatimatul mujaddidin wallahu ala man xol wakilin kon day mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni mu mottilee ak nubuwa ak yonente sëñ bi noonu la mottilee ak mujaddid te loolu moo ko bindal boppam kon loolu mayees na koo xam sëriñ bi ci tolluwaayam kon dafa raw ñépp ba noppi nig leen
ma mujjee mujjug sëriñ bi ndax ñu mën ci jàngataat lu bare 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 sëriñ bi mu nekkee ci dundam gu tedd googu yi nga xam ne dañ cee tënk rek waaye bu doon téeméer kenn laalul benn ba sax bi Muharram teroo Muharram bi mu teroo dafa fatu kenn gisu ko jàkka ji it julli siwu fi te lu ko jiitu dafa joxe woon ndigal ci ne buñ noddetee da ñëwuma sëñ Afe ni jiite loolu moo waral sëñ Afe di ko wóotu ci jàkka ji bi mu tëjoo dafa joxoon ndigal sëñ Modou Lamine Diop Dagana ne ko waxtu yi fu mu jotee dikkal nga liqaam nga xam ne waxtu yi bu jotee sëñ Modou Lamine Diop day dikk tolloog laaj bañ ne ko sëñ baa ngi ci néeg bii nee na mu liqaam ñu julli naka la ko def ab diir daldi tàmbulee génn ci biti buñ noddee mu génn ci ëtt bi sëñ Modou Lamine dikk liqaam ñu julli mujj nag ñu bari di ko dàkk si foofee ñu koy dàkk si di ko dàkk si ba ci gaawu fukki fan ak juróom-benn ci Muharram fekk ne sax ba muy tëju dafa wax ne na ngeen fonk julli juróom tey sàkk sarax te gàttal tànk yi bu feeg ñuy gàmmu fukki fan ak juróom-benn tisbaar ga mujj julli ca biir booba mbooloo ma dafa bari ba jéggi dayo mu wax ne bu tàkkusaanee naa dajeeg ñépp ci jàkka ja sëñ abi bu nee na sëñ Modou Lamine Diop nee na ko defe naa ne bari mbooloo ma moo ko indiwaat ci jàkka ja waaye kon du ci ñëwaat tàkkusaan googu mu jullee ca mbooloo ma ci jàkka ja fekk booba ñu namm sëriñ bi gëj koo gis lool sëñ Malick Ndiaye yéene ne sëñ bi nee na bu tàkkusaanee na ñépp julli si mu nekk mbooloo mu bari mooy jataay boobu nga xam ne moom la ñuy tuddee xutbatu wamsasin mu wax ca lu bare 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 booba moo jiite takkusaan jiite timis jiite gee ba ca fajar ga moo ko jiite muy fajari dibeer ji booba nag lañ ko mujj gis waaye feeñaat na ci juróom-ñett ñi mu tànnoon ñu koy jàngal xasida yi guddeeg dibeer ji dikk na ba jege leen ci néeg bu nekk foofu yi jàngaloo leen ay xasida soxna Xujja mi ma wax ne moo la mujj waxal soxna Fatima Samba dane ma man de gisuma ko waaye dégg naa kàddoom ndax soxna Xujja moo fa génne ne ma sëriñ bi nee na dab yii nga jox ko gone yi jàng te boo noppee nga raxas ko te toog fi ndik ko nee na boobu fekk na jàng ba noppi ma jox leen ndab yi ñu ne ma jàng ci laa ma ne waxuma ko de ndeke boobu sëriñ baa ngi koy dégg dal ne leen jàngaleen nangam jàngaleen nangam jooji mooy baat bi ñu mujj dégg ci sëriñ bi nee na ñu jàng loolee guddi dibéer googu it wax na ca loo xam ne nii nee na la nga jënd ba mu jar dafa gën lañ la may rek wax na it ne yaram wi day dañ cee bëgg a jële loo xam ne mësu cee jukk xam nga loolu leer nañ waaye kenn du foog kam ko waxal du ko mën a foog ba ci altine ji kiñ jàpp ne moo ko mujj teg bët mooy sëñ Ibnu Amar booba dafa bokk ci maanaam ñiy liggéey ci biir kër sëñ bi sëñ bi bu nee na sëñ Modou Lamine nee na ko
bi ma dikkee di laaj sëriñ bi sëñ Ibnu Amar moo ne ko ci yoor day bi ma jëlee satala gi jëm ci teen bi boobu teen baa ngi ci biir kër gi nee na feltoon ak sëriñ bi mu dugg ci ab néeg foofu yi kooku mooy ki ko mujj a teg bët ci altine jooji mooy bis bi nga xamee ne ci lañ wax ne la xew ca la xew bi ñu ko indee Touba it ñu bari dañu jàppoon ne sëñ bi dafa sanc si Touba ndax boobu dafa fekk mu sant borom Daaru Muxti mu defal ko fa kër gu kiimaane goo xam ne dane ko wet gi nga xam ne moo gën a gudd ci kër Njaaréem gi boo demee Touba danga koy tàllal ñeenti yoon ci wet gu nekk te këru Njaaréem ga wet gi nga xam ne moo ci gënoon a gudd jege ne 2 téeméeri mètre nga xam ne këru Touba gi ñu doon defarloo borom Daaru Muxti ñu ngi koy xayma ci juróom-ñetti téeméeri mètre yu carré booba armeel yi ma nga ne ca guy taxe maanaam kër gi ëmboon na sax jullikaay bi ñuy jullee ci armeel yi dem ba xaw a tolloog Daaru Xuddoos dem ba jege Ocass ci gànnaar gi mu ëmb loolu lépp te it dane ko woon boo demee kër gi na nga ko sàkketi weñ borom Daaru Muxti bi mu génnee am ñum ca waxal ñu ne ko seng de amut ci réew mi da nga ko waroon a wax rek mooy leen xëy ne man de xawma seng waaye yéen de xamu leen sëñ bi ndax sëñ bi du santaane lu mënta am man it du ma sant lu ma dul def waaye la cay kiimaan ndaw lam njëkk a yónni mu dem Ndar di wëri ay seng dafa dajeeg bato bu yabi seng ba fees dell nga xam ne lam soxla lépp ci la ko wute kër googi mboolem seexi yoon wépp la ca borom daaru àndaloon ku nekk mu sas la ca ñii téeméeri xet ñi nangam te kër ga nañ ko liggéeyee woon dañ koo samp banti jana ba mu wër ñu sàkket ko sàkketum xat moo xam ne 2 ak ñaar la ba mu wër ñu seng ko ba mu wër ñu barrière ko ba mu wër lu ci nekk ak moroom ma nit mën na faa jaar ndax sëñ bi loolu da ko daa soxla dara bëgg di dox ci kees yi ci njaareem daan na ko def waaye ñu koy topp di ko xool ba mujj mënatu ko mu bàyyi ko moo tax maanaam kër googi bi mu noppee sëñ bi santaat ko geneen kër gu ndaw goo xam ne eggul ci gii waaye it gu yaatu la foofa borom daaru defoon na fa sax ba def fa këru njaboot moo tax biñ ne sëñ bi dafa ñëw Touba ñu jàpp ne da koo sanc booba fii ñu ko def tey moo doon jàkka ji nga xam ne moo doon béb gi booba Cheikh Moustapha fi la dëkkoon waaye bi sëñ bi santaane kër googu ñoom ñëpp dañoo toxu wuti fuñ nekk kon loolu bokk na ci dundinu sëriñ bi kon daal moom wax ji xam naa ne matal ko du yomb ndax sëriñ bi ak dundam dafa yaatu doo xam foo tàmbalee ak foo yem day mel ne mën nga cee wax ay waxtu te du mat kon daal lépp loo xam ne nii wax nañ ko ci te muy lu waxuwut ñu ngi koy jéggulu tey dogal ngant ñëpp lépp loo xam ne it rafet na ci wala mu jub ci ñu ngi koy sant suñu borom te xam ne tawfee xam la ak ndimbalam te ñu xam ne des na yu bari yoo xam ne sax dugguñ ca ndax xataay waxtu wi ñu ngi sant tey gërëm te ñaan yàlla mu nangul nu te ñuy fekk ko at yu bari bari wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu
jërëjëf Serigne Moustapha ci turu Al Wafa noo ngi lay sant bu baax a baax a baax ni ñu ko waxee woon di ñaan yàlla mu dimbale ba mbooleem mébét yi nga am ci liggéeyal Serigne bi suñ borom defal la ba nga mottali ko ni nga ko bëgg. waxtaan wi kawe na sunu njort lool lool képp ku teew ci jataay bi dundaat nga Serigne bi dund gu bees tàq noo ngi ñaan yàlla mu gën la kattanal. ngir njëkkanteeg waxtu wi njëkk ñuy ñëw ci laaj yu aju ci waxtaan wi ñu fàttali ne ëllëg incha allah danañu ànd ak Serigne Khadim Diop mi fi nekkoon ministre incha allah mu war a ànd ak ñun ci doxiinu politiku Sénégal wi lan moo ci taxawaayu doomi soxna yi loolu moom lay war a ànd ak ñun incha allah. bu ko defee ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun ci waxtaan wi en direct Touba Vision mi ngi àndoon ak ñun alxadimiya it mi ngi doon jàllale waxtaan wi ak Bawal Média As-Samadiyya TV it mi ngi ko doon jàllale en direct Al Wafa Daaru ci Facebook bi ak YouTube bi Mouhalim Info ñoom ñëpp ñu ngi ko doon jàllale direct. képp ku ko bëgg a toppaat ci seen YouTube yi mën na koo topp ci cheikhibrafal.com Alxusna TV ak Porokhane TV. bu fekkee ci rajo yi nekk diggante Dakar ak Touba képp koo xam ne bëgg nga koo toppaat mën nga koo toppe ci ñoom. Daaru Moxti FM mi ngi doon jàllale waxtaan wi en direct. UCAB FM dina ko teg bu 9h jotee. Jant bi FM dana ko teg bu minuit jotee. Leer gi FM it dana ko teg ci juróom-ñeenti waxtu ci suba. RTS Touba it dana ko teg ci 9h. Benno FM direct la ko doon def dana ko teg bu juróom-ñetti waxtu jotee ci guddi. Fawzu FM it dana ko teg ci juróom-ñetti waxtu ci guddi. Lamp Fall bu Touba dana ko teg ci 14h30 ak bu 23h jotee. Touba TV dana ko tegaat. Lamp Fall TV it dana ko tegaat. Lamp Fall FM Dakar dana ko teg bu talaata jotee ak bu ajjuma jotee ak bu dibeer jotee dana koy tegit mercredi ak samedi. ñooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci waxtaan wi. xam naa ñetteelu ayu bis bi dibeer lay tàmbali incha allah danañu dalal Serigne Khadim Mbakke moom sëñ Mbakke Anta mu bàyyi ko fii ci Daarul Moxti war a waxtaanee ñun ci ban taxawaay la tasawuf am ci defar nit ki ba mu mel ni mu war a mel danañ ci ànd ak Serigne Khadim moom Serigne Mbakke Anta. fukki fan ak juróom benn incha allah danañu ànd ak Serigne Modou Massamba moom Serigne Mouhamadul Fadal mu bàyyi ko Touba war a ànd ak ñun ci ndono ci yoonu réer ak dimbale ci yoonu dëgg incha allah. fukk ak juróom ñaar moom it danañu ànd ak Serigne Gadiali Ndiaye mu war a bàyyi ko Dakar war a ànd ak ñun ci xereñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare tomb boobu la war a ànd ak ñun. bu fukki fan ak juróom ñett jotee moom it danañu ànd ak Serigne Mor Mbay mu bàyyi ko Louga dana waxtaan ak ñun ci matale gi lislaam matale ci wàllu yépp. fukki fan ak juróom ñeent danañu ànd ak Serigne Abdul Fattah Gueye mu bàyyi ko Touba moom it war a ànd ak ñun ci yokkuteg Touba gu tegu ci sàmm ndono li ànd ak doxiinu jamono. ñaar fukkeelu fan ci weer wi danañu ànd ak Serigne Nguuda Mbub mu war a bàyyi ko Dakar moom it war a ànd ak ñun ci bëgg a sàmm sa réew te tënku ci att ya lum ñu mën a jural ci ñu gën a jëm ci ñu gën a moom sunu bopp. sàmm sa réew te tënku ci att ya lum ñu mën a jural ci ñu gën a moom sunu bopp Serigne Nguuda Mbub lañ ci àndal mu war a bàyyi ko Dakar. ñaar fukki fan ak benn danañu ànd ak Serigne Baba Mbay ak Serigne Mbay Jeng ñu bàyyi ko Cees war a ànd ak ñun ci xam-xamu baraay ak li mu mën a xam-xamu baraay ak ni mu amee solo ci way silmaxa yi incha allah. loolu mooy programme ñetteelu semaine bi. ñu jox Serigne Ahmadou Mbaw mu ñëw ci laaj yi nga xam ne moo aju ci waxtaan wi nga xam ne moom la Serigne Moustapha doon am ak ñun. salaamualeykum wa rahmatullah.
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci weeru koor wu sell wu tedd wi sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ci turu mu assasatul wafa bi xuquqil iman di la sant itam ci turu mu assasa bi di wax ni waxtaan wi am nañ ci lu kawe njot di ñaan yàlla mu fayal nu la te yàlla nangu liggéey bi te gërëm ko bi barakati cheikhina ahmadul xadim waxtaan wi am gum am solo laaj yi moo ko firndeel kii nee na dafay laaj ba xam ndax sëñ bu mag bi daana sol yére yu am poos. ok alhamdulilah ndax tomb la bu ma fàtte woon boo xam ne bokk na ci bépp solo sëriñ bi gis naa ay yéreem ba tàyyi jàlla bi sax dada am poosub dënn foto mbuj wi moo ko wane loolu poos la boo xam ne boo ci dugaloon sa loxo day yaatu ci biir day amit poos yi wet foro gi it day am poos loolu baat la bu ñu siiwal rek waaye sëñ bi ay yéreem dana am poos daana solit mboolem col yi lu weex lu baxa lu bulo lu wert ba ci palmaan soxna si ma ko wax noonu la ma ko waxee ay yére yi mit buñ koy fóot des na ko tàpp waaye kenn du ko gom kenn du ko daakaane bu dee solit ak colam du buubu xanaa mu sol dara bu solee dara ja bu ca tegee ab xaftaan da nga seen cat yi mu jege suuf lool te loolu sëñ bi dudul programme ak col nii déedéet dafa am néeg boo xam ne nii buy julli ji fa lay soloo ndax ci mujj gi dafa jaayantoon ak boroomam waxtu wu nekk yére yu yees la koy jullee loolu lu kiimaane la nga xam ne fu julli jotee day jaar ci néeg ba sol lu yees dem julli ji loolu moo tax ginnaawam yére yi bari ba jéggi dayo xëy na li fi jaar ci ginnaaw bi mooy peste bi kenn ku nekk ak maanaam bekkoor bi ñi ca amoon ñu baree bari di ci sedd seeni mbokk loolu ba ci kaala yi it daana kaalawoo kaale naar yu mel nii ak kaala yu weex yi ak kaala yu bulo ak kaala yu bax photo bi rek li mu wane moo tax ñëpp jàpp ne sëñ bi noonu la mel ay dàll it daana sol dalli marakis daana sol dalli karbat daana sol daldi neppe karbat lawbe yi ñoo koy defar dañ koy yatt neppe ude yi ñoo koy defar day nekk der waaye lu ci nekk am na waxtu mu koy sol bu dee neppe yi da ko jàppe ne ay carax moom lay sol ci biir kër gi bu dee karbat bu tawee xam nga bu tawee boo solee neppe der bi day am jafe-jafe moo tax maanaam karbat yi nawet la koy sol buy génn nag day sol ay marakis ndax moo gën a sàmm lu ci nekk dafa am sabab ndax doxantu boobu mu doon def dafa am bis mbooloo yi baree bare ba xaw koo jog gi ba gaañ ko ci baaraam loolu moo tax yow jërëjëf barakallahu fiika kii day wax mu ni lu tax sëñ bi daawul julli ji ajjuma ak ba daan julli farata yan saar la ëpp ci daan ko tari. waaw li tax daawul julli ji ajjuma loolu dégg naa ko ci sëñ bi mu ne murid yi ñoo xër rek tudde ko jumaa waaye sëñ bi jàkk la defarlu ndax njaareem moom tubaab yi ñoo ko fa téye mu nekk résidence surveillée nga xam ne sëñ te génn njaareem lam fa nekk lépp ñeenti génn la ma sa génn ñaar yi tubaab yoo ko woo ñaar yi coobareema benn bi Cees la yam benn bi Ndakaaro benn bi sëñ gaawaan la doon seeti gaawaan booba oto la war te oto ba moo ko moomoon ku naan Abdoulaye Kan moo doon chauffeur ba sëñ bàññi fat silla moo doon kilifa oto ba nga xam ne oto bi moom fu muy dem da ciy ànd sëñ Abibu Mbàkke imaam nee na ma dugg naa ci oto ba ci ndigalul sëriñ bi ndax booba soxna Aminta Mbàkke
mi bokk ak maam Thierno lépp dafa ñëwoon oto bi di ko yóbbu te fekk ñu yónni ma fa sëñ bi ne ma xaaral Aminta buy dem nga ànd ak moom kon sëñ bi résidence surveillée la nekkoon moo tax sañuta julli ji àjjuma beneen génn bi it mooy Xuru Mbàkke it oto la war te boobu it sëñ Balla Coro moo ko ñaanal autorisation bañ demee ba ngoon sax sëñ baa ngi tooñ sëñ Balla naan ko sama dëkk bi fu mu toll fii Touba te booba tubaab yi takkusaan lañ ko waxoon ne ko mu wàññi ko kon sëñ bi dafa maanaam amu foon yéene sax fa amaa nag buy julli yan saar la daa tari loolu wax dëgg mosuma koo laaj nit te wax dëgg kenn mosuma jaa tontu. jërëjëf ki day laaj mu ni sëriñ bi bu daan génn nit ñi daan egg suuf daan taxaw sëriñ bi bu daan génn ndax nit ñi daan yegg suuf wala dañ daan taxaw. ñi ko xam ñépp kenn du ñemee yëngut waaye jamono ni mu mel rek la baaxoo mel saa su nekk am na ñoo xam ne gis sëñ bi maanaam mësuñu ko def sëñ bi nit mën naa nekk njaareem ñaari at ñetti at du ko ma teg bët ndax ab génnam bariwut këram lépp ay baraag la ak i mbaar mën naa jóge ci sowu bi dem ba ca penku ba néeg baraag te it néewaa na mu génn këram jëm ci penc mi te du tabaski wala kori moo tax ñu bari gis ko yóbbu leen woon. ki lay laaj mu ni ndox mu ñuul lay laaj mooy lan ak lan la sëriñ bi daan naan segam daawul naan ndox mu ñuul. ndox mu ñuul mooy ndox mii rek da koy soppee dara ki nga xam ne moom laa xam di soxna Fatima Samba moom ni mu ko daa soppee da ciy def ba bantub jar wala xorompolle ba leneen waaye ndox mu ñuul mooy ndox moo xam ne nii ndoxum kese rek la nii. kii day laaj mu ne sëriñ bi nan la daan dundee buuri àddina yi. waaw sëñ bi moom du forcer kenn ci mbiram noo ko jàppee rek mu ànd ak yow ci noonu boo ko jàppee nawle mu jàppee la nawle boo ko jàppee kilifa mu doon kilifa ci yow waaye ñoom ñëpp masalaa la seqoon ak ñoom ndax am na tubaab boo xam ne sax da ko woolu woon ci taaxi njaareem yi ab gouverneur la woon bi mu dikkee ba agsi dane ko dama kontaan ci yow sama xol sedd ci yow rek moo tax mu invité la ne ko loo bëgg sëñ bi ne ko defaral café mu defar café indi seen sukkur si bekk soo si sëñ bi ne ko man du mu jëfandikoo lii ndax loolu it daa bokkoon ci li mu jaayante woon sukkur si bekk du ko jëfandikoo maanaam peñ bi la ñuy toj ba mu sew ñu defa ko ci ay pot nga xam ne moom lay suukare keroog bi ko tubaab bi wooyee café ga suukaruñ ko ndax amuñ peñ kon ni mu seqoo nag boori àddina yi mooy ñu wekk ko jox ko cër moom it kenn ku nekk na la yàlla def mu def la noonu. sëriñ bi nee na xasida la ëpp jàng sëriñ bu mag bi. mësuma dégg ci waa këram ku ne mën na koo gis mu jàng xasida déglu da ko daa déglu bi it daana ci yéemu ñu jàng ba ci digg mu ne ndeke wax na loolu sëñ Masamba am na bis sëñ Mayib Gueye génn ne ko man daal damay dégg bu ñuy jàng rek sëñ bi naan ndeke wax na loolu mu ne ko Mayib yow doo xam sëñ bi mukk rek sëñ bi xanaa xamoon ne buy wax dañ naan ko octobre rek muy bind bu noppee ni nga ci yéemoo ni la ci yéemoo. ki day laaj mu ne dafa dégg ñu ni sëñ bi sikkim bi daa guddoon ba da koy lem bu koy. loolu wérul laaj naa ko soxna Fatima Samba mu ne sikkim bi guddaale na nii rek guddaale na nii waaye yëggul nag ci loolu déedéet amoon na it yii waaye lii moom dawu ko am sikkim bi it karaw gi dafa jaxase ñuul ak weex maanaam booy xool maanaam day mel ne lu xaw a tolloo kawaru bopp bi it noonu la meloon waaye nag néewaa na
muuraay gi mu muri ko xanaa bu dem njàpp te bu dee jàpp sax maanaam dawul jàppe ci suuf dañ koy defal ci ay jàppukaay te bu yeggee ci bopp bi it da koy ron waaye te teggi kaala gi ak mbaxana mi néewaana lu mu koy def liñ seen mu mel ne kaala loolu ñoom ñu ngi ko daa wooyee muuraay day sol mbaxana laxas ci kaala gu mel ni gis ñu du xaajar di kaala woo loolu moom maanaam bu nekkee ci biir it noonu lay mel waaye nag buy génn ci mbooloo mi lay jël muuraay gi teg ko ci kawam. ndax sëñ bi am na ñu waxtaanal ci sëriñ bi xel mi mu yor maanaam wecc nag wilaaya ci xam lépp ci àddina waaw ci xam lépp ci àddina loolu maanaam buñ ci duggoon maanaam indi na ci ay njàngale yoo xam ne nii ci am na ku ma soon a dikk ci moom di ko ñaan soxna xam naa ko waaye dane ko demal jàngi duma boole ñaari dëru kooka sëñ bi dimbale ne ko mu jàngi ba ñëw mu doo ko dencal xam gi xam àdduna it tax na boo masaa dikk di ko nax dana ko xam gën la koo xam waaye dalay bàyyi ci biir rek bu demee nag ba mbooloo ba muy waxtaan lay dugal ca wax ja loolee nga xam ne yow mi ko séq ak moom da nga xam ne yow la bëgg a wax waaye keneen du xam loolu kon sëñ bi daana waxtaan soxna Njaxate Sëli mi rek nee na ma daana ko laaju nan ko ñaxal nan la mel ba léegi ba ma fay jaar nangam la meloon ak nangam ak nangam ak nangam loolu lépp da ko daa waxtaane ndax sëñ bi niñ ko séyee nii rek am na foo xam ne bu fa tolloo day waxtaan di laaju di xam li xew loolu ma la wax rek ci xaalis boobu nga xam ne dafa yàqu woon lu bare loolu xam naa ci lu xóot moo ko waxtaanee kilifa ba mu doxee ca nam ca doxe kon sëñ bi daana waxtaan ci àdduna ci yu bare ki day laaj mu ne sëriñ bi ndax kafe gi mu daan naan daana am suukar. waaw daana ko suukar ataaya daana ko suukar buy suukar it maanaam ni ñuy def nii di ko yamale déedéet da cee xëpp rek am na bis ku mu fa fekk ne ko kooka maanaam ci wàll doomi bàjjanam la mu ne ko xanaa yàgg naan bàjj bee ko bëgg suukar waaye man rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa saf ci man ba dara safatuma nga xam ne moom da cee xëpp rek ba tax na bu ma saa jëfandikoo café wala warga bu la ko joxee doo ko mën a jëfandikoo ndax suukar su bari. jërëjëf kii mu ni sëñ bi ndax daana nelaw segam daawul nangu ñuy nelaw ndax moom daana nelaw moom. déggoo léegi li ma nettali soxna cinéma booba gone la soxna xujja moo ko fekk mu nelaw mu yee ko ne ko dikkal wuy sëñ bi mu dikk fekk ko mu tiim ab fourne mu ne ko nee na nga toog fii di ko uppal fourne bii booba day bëgg segg kafe waaye naka la segg kafe gi it li ci ëpp guddi gi la ko daan naan ngir di ko dàq ay nelaw waaye bi mu seggee naan tuuti fi mu doon seggee la ngeganoo loxo bi tëdd nelaw tuuti waaye naka la tëdd tuuti rek ñu ne allah ca jàkka ja noddu gu njëkk mu ne bërit daan ne ko jógal waajal waxtu wi dal ko fi bàyyi dem kon dana nelaw waaye du ko xaar fenn. ki mu ni sëñ bi nan la daan dunde weeru gàmmu. weeru gàmmu moo ko ramadaan ñoo xawoon a yem ci moom booba màggal ni ñu ko fonke noonu la sëñ bi fonke woon weeru gàmmu di ko dundal
ci guddi yi jàng xasida ak ay bernde. am na loo xam ne nag man maa ngi ko gis jamono ji waaye ba léegi gisaguma ba déggaguma ku ma wax ku fekk sëñ bi ci ne noonu la daa gàmmoo. loolu nag xëy na lu bari mooy ñetti kuréel yi ki jàng fukki way ki jàng fukk ki jàng fukk mun daal wax dëgg man loolu ba léegi képp ku ci am tegtal bu wér ci ne ma diw nee na diw nee na diw nee na moo ko gis nag ma ci dimbale. waaye sëñ bi daal ma xam naa ne gàmmu ni mu ko daa dundale mooy jàng xasida ak alxuraan muy defari bernde di ko jox waa daara kaamil ji ak ñiy jàng xasida yi te lu ci nekk nag lu ci ëpp moo koy defaral boppam wala moo koy jëlal boppam te buy jël di indi maanaam yàlla jox na ko kàttan goo xam ne nii bu jëlee dara ba teg ko ca barab mbooloo koy jël waaye kenn du ko àttan ci xéwal yu bari. jërëjëf ki day laaj mu ne ndax sëñ bi biir këram ay doomam amoon nañ ci kees. déedéet jenn doomam mës a am néeg ci këram, ñaari doomam ñoo fa mës a dëkk muy sëñ Basiiru ak sëñ Abdulaahi borom jar bi te it yàggut waaye jenn doomam ju mës a am kees ci këram amul. këram it li muy rëy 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 mboolem bëkk néeg yi bu guddee sëñ Matar Silla ak sëñ Cheikh Fattaku ñi nga xam ne ñooy liggéey ci biir dañ koy ubal këram dem ñibbi buñ xëyee xëy si waat. ki nee na sëñ bi këram ni mu daan yaatoo ak ni mu daan guddee ak mag ñi seen kër yi ni mu daan rëy maanaam loolu ban jàngat nga ne ciy indil. waaw sëñ bi maanaam ko xam la maanaam ko xam doomu aadama ak ni mu war a dunde xam nga nit bu yàggee ci benn poqus rek bu yàggee bakkanam day tàyyi ja foofee moo tax sëñ bi day am kees yu baree bare kees gu mu jógee bu jàllee ci geneen day yeesaat te kees gu nekk lépp lay am. néeg boo dugg day am këyit am ay daa am ay jullikaay am mbàndum ndox ak jàppukaay nga xam ne lu mu soxla du ko wuti ci beneen néeg. kon rëyug kër gi tax na sëñ bi man faa dund fukki at ak juróom te amul soxla fenn. bu doon génn kees rek bu yàggee dana génn fee ba mu génn fee waaye day mel ne ay kër ci biir bu nekkee fii bu yàgg mu nekk fee kon loolu mooy njariñul ginnaaw dañ ko téye ci résidence surveillée yi sañ te génn kon faw mu am dëkkuwaay bu yaatu boobu tax saa su nekk muy sawar ak man di yeesaat. jërëjëf ki mu ni muy laaj ndax sëñ bi daana naan lu sedd ak lu am suukar daana ko lekk wala mu koy naan. jaayante yi ma tudd léegi galaas ci la bokk. du ma ne day du naan lu sedd waaye bu dee sedd yi day yàllaa koy seral waaye loo xam ne moom doomu aadama moo ci def pexe mu doog a sedd déedéet loolu mosuma dégg ci mu ko jëfandikoo. waaw li ma wax léegi suukar si maanaam am na loo xam ne dañ koy dégg rek waaye bu dee laax wi léeg-léeg mu def ci suukar. kuddu daana ko yëngale waaye du ko jëfandikoo lu ci nekk ñu ko dund fekk ko ñoo ma koy wax maanaam bu ñu ko indilee léeg-léeg mu yëngal def ci suukar bu des kook mën na caa mos nii daal lay jëlal yóbbu joxal diw wala joxal nii waaye bu dee kudd moom maanaam du ko jëfandikoo ndax dane dafa nekkoon ci réew moo xam ne ñoom ñëpp kudd la ñuy jëfandikoo moo tax mu sib ko moom tubaab la bëggut ba lépp lu ko jege da koy bañ. jërëjëf ki day laaj mu ni ndax sëriñ bi mu nekkee njaareem mas naa dem Touba. déedéet Touba ba mu fa jógee ci 1995 dikkaatu fi ba mu jógee Jolof
di jëm ndaam bi mu tollee Touba dafa sëgg muuru bopp bi dafa mel ne kon Touba yàlla moo ko ci natt waaye nag dëkk la bu mu fonk bu mu bëgg boo xam ne ñi ko xam sax daa ko daa buñ daa wax ak moom dañuy fexe ba tudd Touba rek bu ko defee day mbëgte bu baax a baax. barakallahu fika jërëjëf ba رحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا